alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniyya. ñu ne la Baye Niass olof la Taïba Niassène la juddoo doon lekk cere ak ceeb te wax na ak yow te amul benn pàkk ci diggante Sénégal ak Gambie mbaa ci suñ sous région bii di Afrique foo xam ne lu Baye taxaw na fa ne yàlla mu ne yonantu mu ne kon lay jeex na de Fayda FM. soo déggee loolu ba pare nag def say pexe ut ñu la dimbale tànn waxtu ut ngànnaay rey nit boole ba ca kanam yàlla ne na du ma wax ak yow sax cër yi nga defee woon cër yooyu taxaw di la seede yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun nit ku ne taxaw rek mu mel ni cassette vidéo boo jël dugal ko ci benn appareil vidéo bu dara jotut dal di teg sa baaram ca play ba nit ki wax di def te nekkatu fi sax yàlla mu ne noonu laay def ak yéen ku nekk ci yéen yaay seede sa bopp ku nekk yaay wax ne woy man dem naa safara wala nga ne wala bushra ya dem naa aljanna te ci sa cër rek sa wax sa yëfi bopp rek la yàlla mu ne du ma ci dugg sax moo tax bàyyi nañu jaza la yàlla gën di def ci maye yàlla fay la gën di def ci maye ku bëgg ci yàlla dara ut ko ci moom kon Saliou Souleymane Diack tànn na maa ngi fàttaliku bis bi muy tànn bis bii tànn na bi muy tànn Gambie yëpp a doon tàmmi ci làmmiñu Gambie yëpp ci la doon tànn yéefar ak jullit na tax bisi tey bii tey ku ci kontaan te doo jullit sax kenn mënu laa dugal safara kenn mënu ko bàyyi waman yuhibbuni rek la wax waman yuhibbuni waman yaraani fii jannatil xuldi bila buhtaanin mu mel ne nag ne ko wax jooju shatahaatu waliyu yàlla yi la puisque danañuy mand ci pays yàlla yi di wax loo xam ne suñ xeree soo ne leen yaa wax lii mu ne la waxuma ko woon mu ne wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji sira hawaa'i man ñi jamonoon teg ñoom man ñëpp aljanna lañ jëm lu dul koo xam ne danga maa bañ te bañ bàyyi yombut ndaw lu jafe bàyyi boo bëggee taar rek boo ko gisee bëgg ko boo bëggee yiwee rek boo gisee bàyyi bëgg ko boo bëggee jàmbaar boo ko gisee bëgg ko boo bëggee xam-xam boo ko gisee bëgg ko boo gisee lewet boo ko gisee bëgg ko boo gisee tabe boo ko gisee bëgg ko boo gisee jeex ci yàlla boo ko gisee bëgg ko lépp maanaa yi ñuy taggee doomu adama lépp li nga xam ne kum nekk ci yow ñu bëgg la booy gis Baye Niass rek su fekkee yaa ngi benn ci yooyu neex na rek boo ko gisee bëgg ko te kat yàlla nga ñetti téeméeri jikko ku ci jikkoo benn doo dem safara ñemewu maa wax ne bàyyi jikkoo na yëpp waaye ke yonentu yàlla Muhammad jikkoo woon yëpp moom jikkoo na ñemewu maa wax la ci des damay roy góor gu tedd gii dend ak ñun ci ma ndeyjoor docteur Samb gis nga fardul jaamiu biñ koy tuddee bàyyi fardul jaamiu yombut fardul jaamiu ci lu ne nga koy doo fard ngay doo jaamia ngay doon bàyyi toll na ay temps gis nga sengoorul mal'un yéefar sax ba muy woteeg Lamine Gueye ba muy woteeg Blaise ca élection yu njëkk ya nga xam ne Senghor nekk Kaolack di def campagne bëgg a wax ak Dakar ñu gouverneur général pour mu wax ak France minuit la fëgg bàyyi pour wax ak moom ci téléphone bàyyi rek am téléphone boobu bàyyi rek moo amee téléphone benn secrétaire ambassade ca Sénégal sama bàyyi mi xam na ko ca Égypte ñu di ko wax madame Zaklama su daan bind filiation étudiants yi ba egsi ñu ne la sa adresse ci Sénégal nga ne boîte postale numéro 1 benn bis mu toog ba yàgg mu ne waaw seen bàyyi mi gouverneur la woon wala lan la woon ñu ne ko déedéet duutoon gouverneur duutoon dara mu ne déet boîte postale numéro 1 kenn du ko amee cim réew te administration nekk fa di dund n'est pas bàyyee ko amee woon gouverneur commandant cercle bi ci kaw la sax amee toon numéro 1 numéro 2 la amee bàyyi rek amee woon numéro 1 127 moo doon numéro téléphone am 127 maa ngi wax léegi ne leen Badara Dieng ma ne ko docteur Samb mooy docteur yi bàyyi ku ma sa feebar rek moom ngay seet si xam ngeen ne dund nañ fi ci jamono ci Kaolack ku dëkk Medina amul droit faju ci hôpital ba bii ñu tuddee bàyyi tey doo fa dugg amoo droit faju ci jigéen du fa amee doom ku dëkk Medina rek kuy taalibe bàyyi rek doo jaar ci tali bu mag bi doo ci jaar ku dëkk Medina wala taalibe bàyyi fu mu génn rek mu ngi mel ni jaan ju génn ci mbooloo ku gën a baax gànnaay rek dóor mu dee amul droit am lampe du robinet ndeysaan soxna su baax ñu affecté ko hôpital bu Kaolack ñu di ko wax Nafi Diop mu jógee Ndar ñëw nit ñi yàgg nañoo baax góor ñi yàgg nañoo baax jigéen ñi yàgg nañoo baax mu ñëw nuy si bàyyi ne ko dañ ma fay affecté te dëkkuma fi waa Ndar la dëkk ku fa dem war nga am càmmiñ wër naa Kaolack li ma fi xamagum yàlla warul ma ku mel ni yow jàpp naa la ngay sama càmmiñ ne bàyyi maa ilif hôpital bi section bi jigéen ñi fajoo xam naa ne borom njaboot nga boromi daara nga boromi taalibe nga ambulance bi ci sama loxo la nekk
sama numéro téléphone a ngi nii sama bopp la nekk loo soxla rek ooma kooku kat bàyyi tuddee na ko doom moo doon tax Medina kuñ fa ngénte rek bàyyi na yow jël leen tànku xar bi yut ko na fi jóg xale yépp sëriñ Mamoun a njëkk a juddoo ci hôpital sëriñ Mamoun moo njëkk a juddoo ci hôpital ci doom ju bàyyi jur ñu ne kenn du fi juddu jiwu sax bàyyi du ko jëlee Kaolack Ndofane la koy jëlee ji ak Gosaas doomam juddu rek foofu lañ lay déclaré la ñooy kookoo lañ bokkuñ fi yàllaa ngi fiir bëggul dara bokk ci bàyyi lim nar a def ci bàyyi bëggul kenn ne am naa ci ngëneel yàllaa nar a defaral boppam bàyyi mu ne yonentu yàlla Muhammad yàlla judduloowu ko sax ci bis wuñ tànn mbaa ci weer wuñ tànn altine la juddu xamuñu altine mooy lan ashurul xurum xam nañ leen ñeenti weer lañ juddu ci benn altine la juddu du ajjuma du lenn far ba ko baayam di ndeyam di ëmb baayam di ba muy abat nangami at yaayam génn àddina far muy jirim buy taxawaa yàlla ne man maay defaral suma bopp kenn du ci bokk ndax li yàlla bëgg mooy jaamam boo xam ne mu waxit lay doon mooy jëmbal tawxiid moom rek mooy jaamu yàlla képp ku jaamu yàlla rek bàyyi mu ne képp kuy jaamu yàlla ba kalimatu tawxiid ak jàng alquran dëgg-dëgg jàng kenn mënu ko du yonentu yàlla Muhammad moom rek moo mën a jàng alquran dëgg-dëgg jàng moom rek moo mën a julli dëgg-dëgg julli moom rek moo mën a or dëgg-dëgg or moom rek moo mën a wéetal yàlla dëgg-dëgg wéetal koo tax bu ko bañee sonn jàppal ci gaañooñu rek Alfayda FM di ki bàyyi laaj nañu kurullah zikran kasiran li yàlla wax ci alquran benn naar laaj na ko ne ko tudd yàlla lu bëri li biri ci yàlla nu mu em bàyyi na ko tuddal yàlla ci ndigalal ku am ndigal ci tudd yàlla bu boobaa benn laa ilaha illallah doy na dégg nga de tuddal yàlla ci ndigalal ku am ndigal ci tudd yàlla bu boobaa benn laa ilaha illallah fees na àddina jeex na doy na mooy zikran kasiran nga fee nekk nag laa ilaha illallah ba bëggee dégee fekk kasir la bëri ca yàlla yow mën nga ko mënoo ko doo ko boo ko jëmee sax du sot docteur Samb mii bokkoon na ci ñi nga xam ne ñooy fournir Baye garab Baye njaboot la amee taalibe la amee dafa bëgg a taxawal l'islam dëgg l'islam dafa bëgg a dëggal xam-xam dafa bëgg a jàng damm yi nga xam ne am na ci xeetu yonentu yàlla Muhammad fayda bii nar a takk moom la ko yàlla pareel kooku laaj na ay soldat yonent bi amoon na Aboubacar ak Omar Ousmane Ali Talhatu Zubayr Saad Saïd yàlla il faut mu pareel ko loolu docteur Samb mii ñun doon nañu ay gone yu tuuti ku dara dal rek dañ lay ombat indi ci kanam bàyyi nga toog dégg nga da ngay dégg mu naan ana docteur garabee ma docteur Samb indi loon ki yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye ba ànd ak Baye jafee maa ngi gis ci mbindam Baye ak dégg ci kaset Baye di tudd Saliou Souleymane Diack ak ñi mel ni moom ne li ma daan xamee ne école yi am nañ feet rek mooy su may julli ji fajar su ma génnee gis Saliou Souleymane Diack ngi taxaw ma xam ne école yi Banjul yi am nañ feet loolu tuutiwut ci Baye di la xam ni ba di la xam ni ci nga di ko nekk ci julli loolu tuutiwut ci Baye jullikat la jaami yàlla la boo xam ne fardu salaati musta rot ci moom te musta nangu mu rot ci taalibeem te képp kuy tuddoo Baye itam te sa tuddoo Baye dëgg la fardu salaati du rot ci yow da nga julli da nga oor da nga joxe asaka boo ko amee da nga dem Màkka soo ko mënee ñeent yi Baye mu ne maalumun fi diin an diin bi darura ñeent yuñ xam ci lislaam la képp ku ci wedd benn te mën nga ko foo mën a nekk ku la gis buy wàññee fari na la ci boole kon maa ngi ndokkeel mag ñii kii mooy ndesiti mag ñi fi mu ne Saliou Souleymane Diack mag ñi dañu leen ñaan xusnul xaatima xam nga léeg nga dégg mag ñi di ñaan yàlla ñu yàlla may mujj gu rafet nit ñi dañoo foog ne mujj gu rafet mooy bëri xaalis Alfayda FM bëri kër bëri oto bëri doom bëri jabar dégg nga bëri ndomboy tànk déedéet mujj gu rafet a ngi nii dem ba nga xam ne sa digganteeg àllaaxira juróom-ñaari at a ci des yàlla ilham lal na la
bàyyi fi loo xam ne ba àddina di tukki ba yàllay wal bufta bi fa nga tëdd yool yaa ngi la fay fekk nga tànn bis bu mel nii ci Banjul man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati yonent ko wax jëf ju baax képp ko samp bàyyi ko fi yaa ngi dund yàlla di la bindal yool ya boo dee képp ku ko def ak ku mën a do ku uyu ci jotaay bii rek tey yàlla bindal na Saalooy Souleymane Diack yool comme tëdd ba bés penc nag moo tax maa ngi wax njabootam ne leen bisa ngi boo xam ne ngànk leen kook seeni bëñ tey leen kook seen fukki baaraam wala fay wax fukki loxo waaye fukki baaraam la tey leen kook seen fukki baaraam na dëgër bu baax góor gu baax moo xalaatoon lii wali yu yàlla ñu ne ñu may leen 5 minutes ndax groupe lañ taaloon waaye courant egsi na ay ca dindi leen 92.1 kàddu bi jóge ko fii ci Banjul fi lekk minute yu néew rek li nga xamante ni moo di courant gi ñëw waxtaan wi continue léegi nag gannaaw moo bàyyeekoo ci docteur Samb Saalooy Souleymane Diack suñ doon wax ci moom tey ba bis bi dellu si ci lim ñu defal fii ci Banjul ak ca Sénégal kay wax ji du jeex gis ngeen ñun ñi bàyyeekoo Kaolack lii ñun ñi ciy ñëw xalifa Cheikh Ahmad Tidiane moo ñu ci gën a sawar moom mi nga xam ne moo yëkkati otoom jox ñu yëkkati essence teg ci xam nga loolu sax du aadaab sëriñ bu ko taalibee mu oowee def nan ko sa waajtaaya ngi tey jii di ajjuma de tey la samedi de tey jii mi nga waroon a fekk kanu ajjuma ci guddi laa waroon a départ Dakar sëriñ bi ooma ma ñëw mu ne ma dama lay yónni Nigéria yow ak Quraysh ak Ahmad sama doom Isaaqa Rabi dafa téléphoné ne dafa soxla ñetti nit pour waxtaan ak ñoom ci gàmmoog bàyyi gi ñuy def Nigéria yéen ñett yéenay dem bii pare na da ngeen di fanaani buñ julee ajjuma bu pare ngeen dem 1h ci guddi moom ngeen di départ ak suba teel samedi ngeen jël ARS dem kanu ma ne ko sëriñ bi man bokkuma ci délégation bi mu ne ma mbaa jàmm la ma ne ko jàmm rek la mu ne ma lu tax ma ne ko da ngaa fàtte ne bisu Saalooy Souleymane Diack bi samedi la mu ne ma ca Banjul mu ne waaw mu ne ma yée léegi wax nga dëgg boo bis kay yow bokkoo dama yow bokkoo bi ñu xas def ci sa tur mu ne ma nu ñuy def nag ma ne ko soppi leen ko ci tur Sidi Arabi Ñas mu dem waaye man ñemewumaa génn man ñemewumaa dem fenn man Tamba sax ñemewuma faa dem te samedi passé wut mu ne ma wax nga dëgg man sax programme yu bëri yi sama bopp bi ak soxla yu bëri yi moo taxoon ma fàtte loolu waaye boobu bis sama bis la man ndax ñëw nañ ba fii ma ne leen jàpp nañ bis bii tey la ndeyaay da def guddi ma wasu jànqa Omar Ousmane Fati tey lay def gàmmum ca Mbiteen Waalo man mii lañ sant conférence ba fi mu ne nii tey heure bii ku ma wax dara yi dama naan la waaw rek waaye man xam naa ne ñemewumaa dem fenn fudul jógee Kaolack ñëw Banjul bis bi li ci nekk ci yiw ñemewu koo wax li ci nekk ci ay maani kenn ñemewut koo wax waaye daal ñu ngi ndokkeel borom bis bi waaye ñu ngi ndokkeel njabootam maa ngi ndokkeel suñ xarit ñun ñëpp di suñ mbokk di suñ wëllëre muy Bun Diack ak mboolem mi rakkam waaye maa ngi ndokkeel yaayam di Xajja Mari Caam ñu ngi koy ndokkeel ci bis bii yàlla kat du juum foo gis góor gu baax jigéen ju baaxam ci ronam arab yi sax lañ koy léebu wara a kulli azimin imraatun azima foo fekk jigéen góor guñ tudd rek ci mbaax jigéen ju baaxam ko rono yonentu yàlla Muhammad daleel foofa Xadijatoo ko njëkk ci loxoom gënoon a riche ci Màkka jox ko lim am ci alal yépp dëggal ko dimbale ko ñu bari ñu bëgg a lor yonent bi sax ñemewuñ ko ndax Xadijatu ndax borom alal la te dafa bëri lee te kum xeexat ci Màkka da nga ko yëg ndax ñiy liggéey ñëpp ci alalam la ñuy yëngatu mu jox ko léppam gëm yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
moo tax daan na wax ne moo ma dëggal ba ma ñëpp weddee moo ma dimbale ba ma ñëpp sànnee moo ma jox alalam ba ma ñëpp xañee seen alal li ma am ci doom yépp yàlla ci moom laa ko am fekk benn ci ay soxnaam mooy wax ak moom ne ko seetlu naa ne màggat sàngam jigéen ji waxtu wu ñëwee rek bu la fekkut ci julli lu mu la fekk ngay def rek nga jóg da nga dem dox ba ci buntu kër gi gàttandu ko ñëw taaj ko lu fi am ci teraanga nga indi jox ko kan la mu ne ko kii xaritu Xadijatu la woon daf ma daan ñëwal ci jamono Xadijatu ndey Aysatu mer xale la boobu xale la ridwanullahi alayha wala ko màggat koo xam ne ba nga koy jël màggat la yàlla may na la ci jànq ji ñu gën a rafet ni moom ñu ko gën a rafet gën koo doon gone am askan ni moom nangam yonent rek xolam jóg mu wax ak moom ba ca mujj ga mu ne ko li ma am ci jaboot yépp ci moom laa ko amee Aysatu xamee ne sax moom du am doom ci kër yonent mu xamee ci sax ne man kër gii maa ngi fiy sëy waaye du ma fi am doom ndax yonent ne ko li ma am ci njaboot yépp ci moom laa ko am te yonent wax na dëgg sallallahu alayhi wa sallam kon ji góor gu baax gu ne yàggal jigéen ju baax wali yi am nañ ko aqtaab yi am nañ ko saalixiina yi am nañ ko borom xam-xam yi am nañ ko politiciens yu baax yi sax am nañ ko jigéen ju baax kon maa ngi ndokkeel yaa mari Saaliw Souleymane Diack ridwanullahi alayhi waxtu ko mosaan di tudd rek yaa booy lay wax man damaa foogoon ne sax noonu la tudd ndax mosuma xam bu yàggul rek laa doon xam ne Marie Thiam la tudd waaye yaa booy rek laa ko daan dégg mu wax su koy oo soo toogee ak moom mu di ko oo sax yaa booy lay wax yaa booy nga xamee ci ne jigéen ju baax la jigéen ju lewet la jigéen ju bëggoon borom këram la bu ko jàppale la ndax mën naa bëgg dara kat jabaram aw fa ca des te bu yàlla jeexalul seen diggante yi da ngay nattu bi dafay métti rek waaye doo mën a def dara lu masla ak moom yàgg nga gis borom kër goo xam ne ay nit dañuy ñëw këram muy lay soxna si day gis nga ko tey moom dafa nangam ak nangam moom de yàlla ko nattu dafa mën nii dafa mën a nelaw dafa nii fekk da nga amee jabar ju sant Cissé li nga nekkut ci mbaa li nga bëggul ko mbaa fi nga jubluwut fi waaye bu la yàlla dimbalee boole laa koo xam ne li nga bëgg na ko nga taxaw mu rang ci sa gannaaw kooku ku la ndokkeel war na koo ndokkeel ñu ndokkeel ay doomam yépp yu góor ak yu jigéen seen bàyyi sas na leen bis bu am nii koo taxawal bàyyi ci Banjul te bàyyi neexut a taxawal bis waaye ku taxawalal bàyyi bis bu mel nii ci Banjul taxawal ko taalibe bàyyi dee bàyyi njaboot te kat yonentu ne ne sallallahu alayhi wa sallam ida maata bnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas ku dee sa jëf taxaw lu dul benn ci ñett yi waladin saalihin yad'u lahu doom ju baax yoo xam ne ju yiw la mu di la ñaanal yàlla aw amalin yuntafa'u bihi aw sadaqatin jaariya wala boog nga mbir moo xam ne dañ koy jëriñoo sa gannaaw wala xam-xam boo xam ne da nga koo soloon ci dënni góor yi Saaliw Souleymane Diack alhamdulilahi rabbil alamina bàyyi daan nañu wax nañu ci yonentu yàlla luutun la yàlla baa yónnee nit ku amut askan nit ku amuti mbokk ka ca tegu lu ko gaañi wax saalixu walaw laa rahtuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi aziz waaye nag am na raxt am nay mbokk su tax doon ak sa mbokk yu bëri wala xam nga ne song nañ la bu yàgg jëlee la fi keroog bañ ne dañuy fexeel yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Iblis fekkee ko pexe mu nekk nas nañ ko ci kanamam mu ne leen da ngeen a rep Banu Hashim duñ leen jéggal mukk ku ko rey ci Makka ak koo mën a do Banu Hashim dinañ boltoo dal ci sa kaw jeexal la bañ ne nañ tànn waxambaane ci jiit gu nekk ñu dóorandóor ko dóor yu ni gën a góor mu dee suñu laajee dee ñu fay leen la leen door a wax ne waa koy loolooy pexe mu baax mi kon yonent yàlla Muhammad li ko mbokkam yi doon lenn ci mbokkam yi liñ ko doon contre yàlla joxoon na ko ay mbokk yoo xam ne kenn ñemeetoo buur jëm ci moom waaw kon ku dee bàyyi ay doom sa jëf taxawut
Saliou Souleymane Diack nag xam naa ne am na ngërëmal Baye mooy am ngërëmal Cheikh Ahmad Tidiane yi mooy am ngërëmal yonentu yàlla Muhammad mooy am ngërëmal yàlla aw ma sikk ci ne ay ñaanam bokk na ci ne lépp lu mu nekk woon ci lu baax yàlla ko ay doomam taxawee gannaawam ba yàlla pénc ak jaam yi moo tax ñu ngi wax amin ci ñaan yooyu ñu ngi leen di dénk loolu maa ngi nuyu itam kenn koo xam ne dégguma ko sax ci wax ji muy Alaaji Keba Sène male li tax ma di ko nuyu may nuyu Keba Sène damaa xam ne wëllëre góor gii la woon mag la woon muy mag rek ko mën a wétli néew na boo daan ñëw lu yaa ngi fekk mu toog ak moom wala sax ñun bu daan wax ak ñun ci programme bi dafay oote téléphone ba pare jox ko téléphone bi di wax ak moom muy wax ak man xam naa ci dara tey mi ngi fi des wax dëgg yàlla wéetaay su terewutoo nag su taxutoo nag taalibe Baay yàlla ay wéttalam ma ne kon wéetaay mën na ci moom dara waaye taalibe Baay yàlla lay wéttali ko waaye nag moom itam ñu ngi koy ndokkeel ci bis bii bañ koy taxawal ba fii ñu toll amul ci benn yoon boo xam ne lu dul ren sax ànd na ci délégation Ramba ex Medina te xam naa ne wéram mayetu ko wala magee mayetu ko waaye ñu ngi koy ndokkeel moom itam ci bis bi Baye Niass nag ridwanullahi alayhi indiw diine ju bees diine l'islam rek la Alfayda FM shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamu salati wa itaau zakati wa sawmu ramadana wa hajjul bayt man istataa ilayhi sabilan loolu la indi loolu la feddali si shahadatu an la ilaha illa allah Baye Niass def na ci loo xam ne waxuma ne kenn defu ko de loolu ba tey bëri wax la waaye danaa wax ne ruujeef ak yonentu yàlla Muhammad Cheikh Ibrahim Niass bay na ci waar woo xam ne dana bëri jàmbaar juy ñëw joo xam ne boo ñëwee ba egsi ba jonko ndag ne ku bay lii ñu ne la diw nga ne yee kii xaaral ma jóg mënuma ba def li mu def yaakaar naa loolu bàyyi na ne tudd na yàlla ci akra fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa qaalaha almajuusu walkuffaaru tudd na yàlla ci akra ci daje boo xam ne anglais yi ñoo ko estimé beneen yoon ne bàyyi ndax ba ngay wax keroog ca akra boobu akra Golgos la tudd gaana gii nga xam tey booba tuddagut gaana ndax indépendance segut tukki yombu tool ku tukki yoon dañ naan wax ne sànku na doo delsi li ci gën a bëri bàyyi jóg dugg àll fa jaa idun fi siyaxati fa ha ana aqtafi zawinnuha ndigal li ñëw na ci ma jóg lim amee su jógut àddina tukki kon ñi mel ni man ñëpp safara lañ jëm te dañoo war a dem aljanna dañoo war a dem aljanna mu jóg dëkk bañ jeex takk ñu ne ko ba ngay wax keroog ca Akra xam nga ñaata nit la doon déglu bàyyi na leen wàññiwuma ko ndax loolu itteelu ma ñu ne ko 25,000 nafar nga la doon déglu 20,000 nit ak juróom léeg-léeg nag nga dégg ci suñu réew yi ku naan million ngi nit daje nañ waaye million ngi nit ñi koy tudd dañoo xamul million ngi nit mooy lan million ngi nit soo leen commencé woon fii bopp bi nekk fii ci buntu kër Saaliw gi ka ca mujj ma ngay taxaw ca bayaalum Medina ba million ngi nit du caaxaan million ngi xaalis a xaj ci poos waaye million ngi nit du caaxaan léeg nga dégg rek ku naan million ngi nit daje nañ fa 2 million daje nañ fa 3 million gis nga gàmmu Nigéria bàyyi Sokoto gi mujj tubaab yi estimé ko seen bopp na 3 million nga nit a fa dajee boo ko xoolee rek sa yaram yi daw da ngay jàpp ne lii dootul nit ay melentaan yu tegaloo la Alfayda FM mu jógee fa wàcc kanu ridwanullahi alayhi bàyyi mu ne soldaar yee ko fekk ci biir avion bi ne ko boo wàccee bakkan yi loru nañ seet feneen foo dem
mu ne fu mu dem ñu toxal ko mu dem wàcci Lagos la de mel ni nit ñi dañoo téléphonante mu ne mu mel ni bis penc dafa taxaw waaye mu ne bi mu xoolee jàmm yàlla yi dafa mel ni bis penc dafa taxaw yàlla dafay penc ak jàmmam yi kooku dafa am ndigal ci oote dafa am ndigal ci oote oote rek nag la wal ummatu qasdi fihimu wax ji wala yàlla yi ko wax bari wuñ de wal ummatu waxut samay taalibe de waxut wa atbaa'i waxut wa talaamizati wal ummatu la wax qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati albarri rahimi ilahina xeetu yonent yàlla Muhammad sama bëgg-bëgg ci ñoom lenn rek la omat leen rek ba àgg ci pays yàlla ba leen fa daaw dañu gàmmu Sokoto gàmmu gii dañ ko def Sokoto fa la Ousmane Dan Fodio dëkkoon ay sëtam ñooy doo buur ba léegi buuri Nigéria yi li ñuy bari kenn ci tudd sultaan mooy sultaanu Sokoto amiru Kanu sax su ko sultaanu Sokoto digalee rek mu def moom rek moo am droit amiru Kanu nekk ci mbir mu ñëw ne ko baal wala génn ci mu génn ci moom rek taalibe yi ñëw ne ko Sokoto ay gàmmu bàyyi gi ren sëtam Ousmane Dan Fodio la de xaadiri la dañoo bëgg nga dimbale ñu ci dëkkuwaay ndax liñ foog mooy million am nit dana fi dajee mu ree neen xam ngeen million nit ñu ne ko waaw dañoo yaakaar loolu rek mooy leen da wax na man danaa leen dimbali sax waaye yéen xamu leen million nit kër sàngam guest house nangam luy kër guy luyee ci Sokoto rek jox naa leen ko ak hôtel yi waaye da ngeen ma delloo si fii néeg yi ñu jox ko carte invitation mooy leen danaa ñëw ak gouverneur Sokoto gouverneur foofu mooy président de la république rek ñu def ñetti waxtu ci njiital xalifa Cheikh Ahmad Tidiane pour dugg ci stade ba mënuñ ko ba àgg toog Cheikh Mouhamadul Mamoun nag ci ridwanullahi alayhi buur bi départ buur sultaanu Sokoto mu génn ak xaasiyam ak doole ji kooku am jógee ca palais ba ne dafay ñëw fekke si daje bi defut ñaar téeméeri meetar ay dagam ñëw sukk ci kanamam téye ci dëggali fasam da ko rankay da di ñu ngi lay ñaan nga dëpp moo leen man awma droit jóg di dëpp ñu ne ko doo àggee doo dugg mukk te dem ba àgg ci mbooloo yow mënoo dugg ci fii ci diggu Sokoto loolu daal bugguñ mu dal la fee moom mënoo faa dugg même buñ ne mu ne ñu ne hélicoptère ñu ne ko même bu la hélicoptère yóbboo doo dugg xanaa ci ndot bi nit ñi lay dal waaye doo fa dugg mu wàcc dëpp gouverneur ba même chose dal ko ki président de la république amee état police ak lu ne ak soldats yi ñëw na bañ gis sirène yi lamp yi tàkk mu taxaw ba gàmmu gi jeex ñu dëpp ko mu ñibbi muy ñaari xikma Sokoto googu dañ fa ayoon wasifa bàyyi ebal sëriñ Aliou mu ñëw mu ne ko waxal taalibe yi ne leen nañuy wasifa seen kër yi suñ na ku ne sax di wasifa sa kër rek jeex na jarut mbooloo Sokoto googu dañ fa ayoon wasifa Sokoto googu nag waaye ña ko fa doon aaye fàtte nañ ne seen maam Ousmane Dan Fodio waxoon na ne boroom xam-xam a ngi ñëw si boo xam ne mooy du xut bu jamono ji li dese ci wilaaya xutbaan yee moom la ko yàllay jox ay bëtam nii lay mel taxawaayam nii lay mel ay bëñam nii lay mel dëkk ci soowu jant ci Afrique la dëkk dana ma sa ñëw fii nag yaa ak sax ci turu baay ne Ibrahim lay tudd Ousmane Dan Fodio wali yu yàlla loolu boroom xam-xam la yàlla may ko kashf mu gis bàyyi wax ko waaye ay doomam ak sëtam dañu woon déedéet loolu du am fañ la doon aaye wasifa sëtu buur boobu boroom xam-xam boobu waliyu yàlla woowu
muy dund di dund ba do sultaanu Sokoto ñuy feete juddub kooku nga jóg ak sa gàngoor ak say nguukaan ak say jaam ni buur yooyu bëree doole ngay génn ci sa pale ñu la bul àgg ndax doo fa dugg te loolu dana do gàcce loolu yàlla rek ko mën a maye dalika fadlullahi yuti man yasha loolu du ay pasa koy maye du ay galana koy joxe du ay turi ñuy jàng ak lu ñuy tam-tamal mukk loolu yàlla ko koy joxe kum ko jox rek nga am ko kum ko joxul nag doo ko am moo tax Nigéria ñu am chance lañ xoolal bàyyi rek mu ngi wax ci benn xasdaam naan xiina alawtu kanu min duaai buurika fii kanu madal asmaani xiina alawtu kanu min duaai buurika fii kanu madal asmaani dem na sax ba ñaan googu indi na leen faneetuñ kenn ku ne buur nga def sa bopp bu fi seen demee sax kenn du ko dem di ziyaara ji ay jeex na borom jamono ñaanal na leen ba pare sama soppe yaa ngi kanu génn naa kanu waaye génnuma fa xarajtu min kanu wa qalbi bi kanu lim laa wa ahbaabi bi kanu sa kanu xam nga loolu du caaxaan loolu su ko borom jamono xasee wax mi ngi mel ni ba bàyyi di firi ba waa Màkka taxawee ne yonentu yàlla Muhammad duñ la gëm fekk soppaloo ñu ñaari jébalu bu Qubays bi soppaloo ñu ko urus wala xaalis balal ñu ay sewnde ci Màkka nangam ak nangam ak nangam ne waa Saoudia seen wërsëg wi ñuy tiitaroo fi mu jógee sax xamuñ ko bàyyi mu ne xër gu yonentu yàlla Muhammad xër tax mu ñaan yàlla suuf si Saoudia yëpp pétrole la te banque bi yàlla ba chèque bu ca xas génn amatul am njuumte nañ delloo xaalis bi kii moomu ko compte yàlla bi lu ca génn la dootu del si ci àddina jeex na mu ne ba leen yàlla joxee rek jeex na li ñuy bon may gi def fii des ñoom ñoo ci def lu naqari yàlla waaye yàlla joxe na ko ba pare Makka boo demee ñu nga am ay réserve ay xeer yu bari àll yu bari duñ ko laal boo waxee ñoo lii marbre la lii cuivre la lii or la dañuy xaar ba pétrole bi jeex ñu soog a laal lii leen andi loolu sax xamuñ ko Baay Ñas ñëw dëgëral ci l'islam parce que yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku nar a doon xalifaam il faut nga dëgëral l'islam foo nga dugal l'islam xeet wi ci bokkut te loolu sax kat bokkoon na ci dëgle yi Cheikh Ahmad Tidiane def faydu bii ki koy moom ki ko yàlla di teralee ci sama taalibe lay doon waaye bu ñëwee da ngeen di gis dugg ci l'islam dafay bëri ay kuréel di dugg ci tariqa Cheikh Ahmad bi nit ñi nag weddi nañ ko ne nañ bàyyi wut borom fayda bi waaye kenn ci ñoom tëna nga am taalibe leneen sax amoo ko ku géew nag fi mu ne da nga orne sa jataay dem uti ay tubaab ak dégg nga jarma yi di garabu ca kaw ca Sénégal nga tàjloo leen seen mbuus yi fenn denc ko xawsa yi di dibi xawsa nga solo leen ay yére indi naan waa Nigeria ngi waa Ghana ngi waa Togo ngi waa nangama ngi waa nangama ngi nangam waaye gis nga kuy nax sa bopp loolu rawum paj nax sa bopp raw paj daaw jéeg bi amuy ko nu ñëwee dañu toog rek dégg rajo yi ci yenn rajo yi ci Sénégal ñu naan ñoom ñoo ko invité ñoo ko yónnee paas nit ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne bañ yeewoowuñ dépasse maa leen acca ma ne loolu yomb na amiru Kano nga ne ca Kanu invité ko yomb na lool invité leen ko amiru Kanu koo xam ne keroog bi mu wàccee ci avion Eric moo ko indi Eric macha allah ma ne aminu Kanu bi muy ñëw Sénégal ñu dem teeru ji ko aéroport fekk na nguur gi fii jógee ñoo fi nekk pexe yu nekk nag indil nañ ko teraanga yu nekk façon oto yu nekk ubbi nañ sax salon d'honneur bu présidence def fay naan ak lépp mu wàcc ñu dem ca buntu avion ba teeru ko mu ñëwee chef protocole bu président jiitu ne ko mu egsi ci salle bi nopp lu tuuti def point de presse mu ne leen déedéet mun a ñu koy waxee caaw sax ñu nga jëm kaw la za mujjee kaw la leen nii te wallahi waaw waaye leen man soxlawuma fenn fu kaw la du ma taxaw fenn fu kaw la
ñu dugal ko ci oto ànd ak moom bi mu ñëwee ba egsi Medina dafa jooy te loolu lu jafe la ci amiru Kano mu fàttaliku keroog ba yonentu yàlla Muhammad duggee Makka sallallahu alayhi wa sallam yàlla ubbil ko Makka mu taxaw ànd ak juróom-ñaar fukki junne ci saxaaba ne waa Makka maada tazunnuuna anni faa'ilun bikum ñu ne ko axun karimun wabnu axin karim ba ngeen foog ne tey moom laay def ak yéen dëkk boo xam ne ba nga fay génn guddi nga fa génn dañ laa dàqee te ñu ne doon tëru ñëpp am na ñoo xam ne teg nañ téeméeri gëléem ne ku indi boppam ku indi mu dund ak mu dee ci am nga ñëw ba egsi dugg Makka ñii daw dugg ci seen kër yi làqu ñii daw ca Kaaba ga nga taxaw waa Makka yëpp taxaw nga ne lu ngeen foog ne moom laay def ci yéen ñu ne ko mbokk mu baax nga de doon mbokk mu baax nga mu ne idhabu fa antum tulaqa et ñëpp koy ngeen du ma wax sax la sama mbokk yi su fa waxoon mbokkam ya la tasriba alaykum baatab yedaa nga sax su ma ko tuddee dafay mel ni maa ngi leen di yedd waaye dem leen boy ngeen dafa jooy mu ne bàyyi mu ne yonent Yàlla Muhammad dafa taxaw jooy gis teraanga juré ji ko yàlla defal mu xeras parce que jaama bi yàlla la ni ko yàlla notalee wa Makka te ay kemam rek a fi nekk bàyyi gis àddina bi yëpp taaxi kaw yëpp lépp li ko dalee Kawlax ba Medina Baay ñëpp ba ngi taxaw di ko tatagal amee ay problème dafa jooy te loolu jafe ci amiru Kano la di jooy nit ñi di ko gis mu ne lii teraanga ji yàlla defal ko ci pays sëriñam xam na ne moom maqaama mi moomu ko mu jooy ndeysaan ren jii waa Sénégal yi naan amiru Kano waa Medina ko saraxu ko foo dem Nigéria rek koo gis rek sëriñ bi toogal ren rek ñu fa jógee léegi ëpp ko du weer koo toogal rek mu naan la damaa bëgg a ñëw Medina jox ma izn amiru Kano ci mujj njamee Kano dem jaale ji Haruna Rashid ridwanullahi alayhi muqaddam bu rëy la keroog bi sëriñ bi toogee ak moom dafa waxtaan ak moom ba pare génne Hawsa yëpp ñu des fa ñun ñeent rek moom ak sëriñ bi ak Mahi Cheikh Mouhamadul Mahi ak man ak buuba doomi sëriñ bi mu ne ko ñaanal ma yàlla te warlul ma ci barke Baye ma dellu Kawlax dama bëgg ziyaara jaat bala maa dee fi mu ne wéra dinaa màggat naa waaye ñi warlul ma ko ci barke Baye soo ko warloo dinaa ko mën dama bëgg a dellu jaat ziyaara Baye man wax jooju maa ngi ko amee ci sama portable waaye soo ko indi woon Sénégal li tam ñu weddi ko waaw Baye wax na loolu Baye wax na ne gaa yi weddi nañ ko waa Kawlax weddi nañ ko wallaay Kawlax bu taxutoo nag la fa Maam Alaaji Abdoulaye Niass tëdd ak Baye Niass tëdd fa ak waliyu yàlla ya fa tëdd ma ne kenn warut fa dëkk ndax Baye zakaraha bil ismi an baadi ahliha nazaatul baraka falam yaraw natijatan lil xaraka lenn ci waa Kawlax ñoom rékki naa ci ñoom barke dem na la siyama hada al xaqiru l jaani walaw bada xalifata tijaani moo tax Kawlax lu ñëw rek ñu bëri li ci président bu falu it fàtte ñu lenn ci waa Kawlax rek ñoo tax loolu yëpp am Kawlax waaye tudd na leen ci beneen place ne ñu ngi ci seen nelaw yi ba léegi yeeweeguñ waaye yàlla nañu yeewu yàlla na Kawlax yeewu Kawlax dana yeewu sax gaa moom ma ngi moom fa tëdd te moom fu mu tëdd rek jeex na ndax moo daan wax Ibrahima Niass al Kawlaxi moo ko daan bind ci pilimam Maam Alaaji Abdoulaye Niass di bind al Kawlaxi maskanan wal jalofi nasaban kooku moom dafa radicaloon benn muqaddama ngi tagg Baye ci Nigéria ba ne ko dafa mel ni boo ñëwutoon yàlla duñ ko jaamu ka anna allaha lam yuzkar ngi mel ni nit mësta tudd yàlla mi ngi mel ni nit mësta xam yàlla li yàlla indi ak lim yónni ci yonantu yépp boo ñëwutoon kenn du jaamu yàlla kenn du xam lu yàlla ñun toog nañu rek ci benn gàmmo dégg benn waaye di yuuxu ci tribune bi Cheikh Ibrahim malikul jannati wan naar ma ne ko naar moom imaamul jannati wan naar ma ne ko naar moom lu ñuy defee imaam imaami aljanna ak safara imaami dunya ak axira caméraman bi ñu àndatoon bu RTS bu ne ma kii lu muy wax ma ne ko kii li muy wax jarta laajte kii li muy wax jarta laajte xanaa bu fekkee ne mel nii yéem na la nga jël image bi waaye li muy wax moom jarta laaj xoolal ib Cheikh Jibrima radiyallahu anhu fanweeri at la dugg xalwa
fanweeri at saako dugub la teg di ko jël par pepp di ko jàng salaatul fatiha 100 kilos ba mu jeex par pepp mu ne mu jàng ci salaatul fatiha dugg xalwa fanweeri at yoo xam ne génnut yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko demal Kawlax ca Cheikh Ibrahim foofu ngay matee mu ñëw Medina wax ak Baye génn romb Baye Mbaye ak Serigne Aliou Cissé ci buntu kër Baye Mbaye ñu ngi toog Baye Mbaye ne Serigne Aliou sa gan gi moom xanaa du nuyoo ñoom ñaar ñu xëy nuyu ji Baye Mbaye dem di tàggu Baye pour ñibbi kër ma jëbel Serigne Aliou Baye oo ko ñoom ñaar ñu dajee ci jataaye Baye na leen seen yoon nekkul ci Jibrima yonente ko ebal ci man xanaa koo koy ponkal bi ci fekkeewul wax ja ca mbedd ma ñoom ñaar ñu dajee ci néegam mooy leen seen yoon nekkul ci Jibrima matoon na ba dese ko yonente bee ko ebal ci man mu war a aji Màkka ci Nigéria dem ñu ne ko sa passeport baaxut sa billet baaxut mu toog ba yàgg mu jooy ne maa ngi gëñ ci yàlla mi moom sama roxo su taxutoo nag boo bàyyee nga Nigéria bàyyi fa lay déparé di dem Màkka su taxutoo nag sama sëriñ mi nekk Nigéria di dem Màkka ren benn avion du naaw ci àddina bi waxuma Nigéria de benn avion dootu yëkkati ko waaye rus naa sama sëriñ dafay aji Màkka loolu su ma ko defee ñàkk teg yéen la te kat maalam Tijaani Ousmane mi ngeen xam Baye dafa wàcc kanu ci yoonu ñaareelam fekk kanu fees del aéroport kanu fees del mu éeg fekk Baye ci avion bi Baye na ko Tijaani waxal taalibe yi ne leen nañ ma muñal ci nuyoo bi ak ziyaare bi dama ñëwaale tawat ba ca ëllëg sa ñu majlis mu ne ko jarul wax danaa soppandiku ci seen xol yi kenn du la nuyu Baye wàcc ci kanu ci avion waaxu ba ci oto mu dugg benn loxo yëkkati ko Baye bind na ne maalam Tijaani moo tànn dee ci accident gis naa bind ba su bëggutoon a dee du dee waaye tànn na dee itam ci accident subhanallah aw docteur Samb toog na fii léegi nga ne ko waxal mu ne la jeex na damay upp Baye rek dal di delloo di karkari lim xam daf koo ñemee wax lim yëpp dafa xam lan la su ko waxee àddina tukki ci suñ ko kon Alfayda FM l'islam ak Baye ngoog jikko joo mas a xam ci l'islam rek Baye jikkoo na ko aalim abid karim saxi mu addab lépp loo xam ci jikko yu rafet rek Cheikh Ibrahima mel na ko moo tax waajaloon tagg yonent ne ko yaa Busayri ba muy tagg yonent dafa mel ni daf ne ko yaa doon defar sa bopp waaw mu ne xafadta kulla maqaamin bil idaafati is nuudita bir raf'i mislal mufradil alami bàyyi na Busayri de su taggee yonent kenn mënu caa teg dara waaye man su ma doon tagg yonent du ma ko niraleeg mufradul alam ndax yonent mooy mufradul alam su dundoon ak man de danaa ko soppil bayteem boobu is nuudita bir raf'i yaa Muhammadu mislal mufradil alami loolu su ma dundoon ak moom danaa ko soppil bayti woowu zawaq géej xam yàlla nit ñi dañ daan xam yàlla ci façon bu métti fase sa jabar tàggoog sa njaboot saare say marchandise génn dëkk ba nga dëkkoon saraxe say yére dem di soli sagar di yéey xob dëkk ci biir xeer yi bàyyi na jigéen du tàggoog jëkkëram doom du tàggoog baayam commerçant du tàggoog butigam baykat du tàggoog toolam ministre du tàggoog bureau politicien du tàggoog mbooloomam ba pare te sama ndëggulu njëkk ci sama taalibe mooy nihaaya waliyu yàlla yi leen jiitoon yépp ñoo ñëpp seen emuwaay mooy ndëggulu njëkk ci sama taalibe sahaltu wa tawaytu tariqa ila alxaq li kulli muridil wasli lil xaq bil xaq tawayt yoon yi gaa yi daan jaar yépp di dem ci yàlla man tawaytu lem naa ko sahaltu teg ca boo ko taw yoon te saxaloo ko te yombaloo ko sax du neex a dem waaye tawaytu wa saxaltu dara moo ñu tax a yaafus Baye Niass radiyallahu anhu daf daan wax ne ku yàlla booleeg ki man ci àddina boo taxee sama kem da nga koy xeeb waaye bu la yàlla bàyyee woon sa bopp nga xam ne kii du sa morom fi gars yi jaar ba egg mbaa mos liñ mos yow ngay kërëb bi ci mbedd yi di seetaani football yeeg show yeeg dégg nga nekk ci restaurant yeeg ci grand place yi di waxtaan xëy romb ko di dem nga foog ne sa ngóor la du sa ngóor de yàlla la booleeg borom jamono moo tax fayda bi
mook tariqa bi ànd jut képp ku wedd fayda bi rek wedd nga tariqa bi Cheikh Ahmed Tidiane ko wax ci amut lii ak lii afa tuuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad yàlla ko wax la boppam ci alquran wedd wax ji gëm lii gëmuma lii mënta am ku weddi tariqa bi rek ku weddi fayda bi rek weddi nga tariqa bi akmaliha moo tax Baye Mbaye daana wax ne maa yéemu ci fóode joo xam ne du jàngale ak tijaan bu weddi fayda maa yéemu ci ñaar ñooñu mu ne yéemu na ci ñaar ñooñu fayda bi nag yàlla ko dencoon xam ne la jamono ngi ñëw caaxaan dana bëri lool sax yaksurul fisqu wa yaksurul fasaadu nit ñi def tamaadi ci laxw ak nangam dégg nga lu nekk ndi ñaa ngi ci li soril yàlla lu nekk taalibe yi tijaan yaa ngi ci waaye yàlla indi fayda bi yàlla indi Baye Niass ridwanullahi alayhi mu ne soo ma bañut rek kat am nga chance soo ma bañut rek am nga chance foofu la chance bi tàmbalee waaw chance bu rëy bi mooy ñàkk bañ Baye Niass dañu am suñu benn mbokk ci saara ci Kawlax xanaa ndeysaan du sax tijaan waaye mu ne Baye daf ko neex mu ne ku bëgg taar ak nit ku mat ku yiwee ku baax tabe borom xam-xam ku bëgg boppam bëgg réewam bëgg xeetam soo gisee Baye nga waaye Sidi Ibrahima koo gis dana la neex waaye rek mu am doom tuddee ko ndekete yoo def na musiba xale ba màgg ñu naan ko Baye Niass ba benn bis xew jot xew baayam jot kër sëriñam ñuy préparé rek moom muy dem ak a ñëw dégg de gone gi bu ngoon gu jot mu bàyyi leen ci kër ga ñëw wasifa si Medina julli timis wasifa julli gee ñibbi ñuy waaj ba bis ba jot rek ñu ne ko waaye dafa mel ni sama yow sa waajaayu réew yi doy na waar de xanaa nga du dem mu ne fan ñu ne ko place ak mu ne man fu ngeen mës a gisee Baye Niass muy dem ci loolu ñu ne ko déet bàyyam ne ko déet bu ma indil wax de yow dama laa tuddee Sidi Ibra rek waaye doo ko de mu ne ko hee ku mayee tur mayee li ca des ñu ñàkk lu ñuy def bool toog ndeyam dimbali ko ay mbokkam ay nijaayam dajee ñu ne ko ŋokk ci buum yeew ba mu dëgër ñu def ko ci maalu 505 ànd ak moom di dem gis nga virage booba ca Gosaas virage bu gàtt booba nijaayam ay conduire fa la egsi rek xaw ma dafa nelaw xaw ma rek dal di saaraan def kut wala rek oto bu dëpp moom mi ñu yeewoon gendarme yi ñëw di constaté juróom benn niw lañ fa fekk moom mi ñu eewoon rek kay dund ñu ne ko lu xew mu ne leen du ngeen ma tekki ba pare ñu yeewi ko ne ko lu xew mu ne leen li xew dara xewut sama baay doon dawal ak mbokkam ak sama yaay ñoom ñëpp dee nañ ñu wutal ko oto mu dëpp ñëpp si kaw la lu jeex nag loolu am na ci benn xale keroog ba mu jëlee wirdo baayam daf koo génnee sama baay mi xam na ko mu tuddati sax coon keroog ba mu jëlee wirdo baayam daf koo génnee fekk mi ngi def examen baayam ne ko maa ngi waat ci yàlla na da nga torox mu ne ko maa ngi waat ci yàlla ne sa kër gi dara du fi taxaw su ma ci bokkut aja Xadi Faati Ñas ridwanullahi alayha jigéenu sëñ Maamul moo ko mu ñëw mu ne ko yow néeg booy tëdd rek nga am sa kër baay ak ti booy lekk kaay fii sama kër a ngi nii mu dugg examen baccalauréat at mi gone yi jiitalee ko seen buntu kër Xadi Faati ba ca kër baayam si kar ba ñuy ñëw fekk baayam ngi téye taxaw ca buntu kër ga ne ku fi dugg mu faat la génnee naa ko suur naa ko te dana torox buntu këram la tëdd di féexlu ca kaw la oto saaraanee fa ci taxi Medina yi fekk ko mu tëdd mu jaar ci kawam xale boobu léegi ci kenn ci conseil Obama yi ci la bokk ñëw na Kaolack bu yàggul rek te président dafay ñëw Sénégal président Obama koy yónni mu ne woon na bàyyam lu taxawati ci sa kër gi rek maa koy taxawal wax na dëggu du caaxaan soo koy nettali dafay mel ni da ngay nettali bàyyi ay xuraafa ak ki mujisaat bàyyi ay mujisaat ak ki ay karaama taxut koo jóg ne na zalika xaydu rijal mu ngi mel ni góor guy gis ba rek mu ne loolu taxut koo jóg moom li ko tax a jóg rek mooy soppandiku ci xoli jaami yàlla yi ba ñu wéetal yàlla loolu su ko amee rek am na bëgg-bëggam ñun sax loolu taxut ñoo jóg ñun sax bëgguñ loolu naaw ci jawwu jeeg dox ci kaw ndox meeg
taxawal nangam ak nangam yéen xadiyat nange bi Babacar Thiam di nekk lii yéen a ngi koy dégg ci kaset yi doomam mooy tabax këru gan gële ca Midina jomb na architecte la kenn bañ ma ko présenté ba ne ko sa bàyyee baaxoon mu ree benn waaye mos naa taseeg moom ci kaw la ne ko dégg nga yow tuddal yàlla mu ne ko xeexee boobu baat njëkk lañ la ci bu yàgg man ci sama bopp yàlla muy dox laa sakkantuma may tudd yàlla te waaye koy fontoo ci express rek maa nii maa naa ma da nga gis nit ñi koo xam ne sax dafay ñàkk te sama sëriñ mooy jëkkëri góor ñëpp góor dina am jëkkër góor dina am jëkkër sama sëriñ mooy jëkkëri góor ñi góor dina am jëkkër nange ne ko bu fekkee sa sëriñ li nga wax noonu moom la saxaar gii coo barke sëriñ dootu bouger saxaar gi taxaw ci express taxaw ci digg àll bañ nar faa guddee nar faa fanaan mu ne yërëm na jaami yàlla yi nga xam ne moom defuñ dara xamuñ ko xamuñ kii di wax mu ne ko saxaar gi demal ci sama barke sëriñ ñetti fan mu ñëw julli si àjjuma taseeg bàyyi ci buntu mbaar mi mu téye ko ci dox ne ko baal jaami yàlla yi nga xam ne xamuñ la xamuñ ko doon wax baal saxaar yi mu dox sa yoon nekkul ci loolu nange bu defati loolu moo tax yàlla dencaloon ñu faygu bii bañ expliqué tudd yàlla am nañ ndigal nag ci am ku am ndigal ci tudd yàlla laa ilaaha illallah soo ko waxee rek jeex na moo tax soo taalibe bàyyi ni ñuy gaaw a soree boo ne laa ilaaha illallah rek am na ñu bëri boo leen xoolee seen bët yaa ngi tooy Alfayda FM pourtant ñu ngi tudd yàlla fu ne waaye am na ñoo xam ne dañ koy def sax di ci nekk fo waaye taalibe bàyyi soo ko defee rek ñu sori tijaan yi weddi fayda wallaay jaru ko yàlla dafay indi ngëneelam jox ko ko neex ngay xiyaas yàlla ci sa bopp moo tax ngay weddi defu yàlla weddi yàlla lu doy war la te kat képp ku weddi lu yàlla joxe rek weddi nga yàlla te ngëneel yàlla rek ko moom waaw képp koo xam ne rek weddi nga ngëneel ci kenn ak ku mën a doon soo xiyaasee ne bàyyi ñes tay ba ñeseen la juddoo ba naam ba mu fay juddoo sax tay ba ñeseen matut ñetti kër wala ñeenti kër yaroo ci àll boobu Maam Alaaji Abdoulaye Niass jur ko di bay di lekk di jàngale nga ne ñeexee koo rek lañ bu dee ci Sénégal sax dëkkuñ Dakar far dëkkuñ Ndar dëkkuñ Tëngéej dëkkuñ Gorée loolu mooy 4 communes yi nga xam ne ku fa juddoo ñu ne réew tubaab nga kii ba muy Kaolack sax dëkkut ci biir Kaolack ñu nga dëkk ca gott ba yàlla xëy àddina ak li ci biiram mu teg ko ci te xam jaama bi yàlla boobu dem ba taxaw ne bis pénc gannaaw saxaabaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam su ma xormaalu doon Cheikh Ahmad Tidiane ndax samay sëriñ ndax li muy sama sëriñ kon ma ne sama diggante ak yonantu yàlla Muhammad kenn du fa dox man ak samay taalibe kenn du dox suñu diggante ak yonantu yàlla Muhammad bu duggee ay saabaam dugg rek ñoo ciy tege waaye xormaal naa Cheikh Ahmad Tidiane ndax sama sëriñ la wallaay lu ci nit bëri wax ba mel ni man it doo ko wax de keroog ba mu ne maay saaxibul faydati ana laha 1929 la ba léegi fayda amul rek ngay dégg de waaye maay borom fayda bi kenn du ko dégg pourtant Cheikh Tidiane digg na ko nag te yaa ngi géew di jàng jawartu kamaal ak laa ilaaha illallah fu nekk te ne fayda amut ki ko jox la yàlla neexut mos nañoo toog ci jataay bii ba dégg fi benn waaye bu reelu mu ne ku ne ñëpp a em njool mee la neexut fii ci jataay bii mu ne ku ne ñëpp a em njool mee la neexut waaye wax na dëgg ku ne ñëpp a em njool mee la neexut waaye ñëpp emuñ ñun ñi li ñuy bëri emuñ moo tax kat diidaat yi nga gis yi bees ci lislaam yépp bàyyi ña sa ko fi indi bàyyi bi muy ñëw ci Sénégal sëriñ jëriñu toon dara du bindal ma téere ak bindal ma saafara ak diw jógee na fi nga dem jullee ko ak diw am na doom nga dem ca ngénte la léegi tey ñu saral la fa ay danki mburu ak ñaar fukk yoo def ci dépasse moo njëkk a xam ne sëriñ dëgg-dëgg mooy xalifa yonentu yàlla Muhammad ku toll yonentu yàlla Muhammad lii taxut koo jóg poñeti àddina mi taxut koo jóg àddina lépp luñ fii nas maa ñu di ko nocci war nga cee bokk gis-gis boobu bàyyi amoon na ko moo tax mu wër àddina yëpp Alfayda FM ba mu toogee Khrouchtchev Brejnev Khrouchtchev ñooy ximmatu shuyuiya njoloxtonu communisme te boobu communisme ngi ci digg bi Mao Tse-tung nga ngi dund Khrouchtchev a ngi dund Brejnev a ngi dund
Tito ngi dund waa ji nekkoon Yougoslavie mi ngi dund Tito ñoom ñëpp a ngi dund Khrouchtchev ne bàyyi maag yow mënuñoo waxtaan foog naa duñ mën a déggoo bàyyi ne ko lu tax nga foog loolu mu ne ko man communiste la yow l'islam nga te kat suñu waa ji moo wax ne Lénine ak diinu afyunu shaab diine mooy opium bu peuple dafay tax diir nit li nga xam ne drogue moom lay def ci nit fàdd sa xel mi ba dootoo xam ci loo nekk waaye problème yi nga amoon mi ngi la fii nekk diine noonu la mel dafay fàdd dafay tàggale nit ak xelam bàyyi ne ko déedéet jooju diine du l'islam ñun uute nañoo diine yi nga xam ne nit dafa taxaw ne al ardu mukwara Galilée dafa taxaw rek ci Rome ci Italie ne suuf si dafa wër du carré église bi joxe ndigal Vatican ne nañ ko rey ñu sotti ko kérosine kos almet teg ci kawam bu tàkk mu ne ko déedéet ñun duñu wax loolu ndax yàlla ngi wax ci alquran ne wal arda ba'da dhalika daxaaha baatab daxaaha mi ngi bàyyeekoo ci dexyetu ci arab mooy nen yàlla ngi melal suuf mu ne ni nen la mel kon ñun suñ diine ji diine suuf dafa ron dégg nga ñun gëm nañ ko bala nga ñu ko wax ndax téere bi ñu wàccee ci ñun tuddal nañu ko te xam-xam ku ko indi ñun duñ la sotti kérosine taal la dañ naan la qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin indil daxal ñu preuve ci li nga wax dëgg la rek soo su gënee wér liñ nekk ñu fekk bàyyi liñ nekk topp si la boobu diine du l'islam mu ne ko su fekkee ci idéologie la gëmal lu la neex ma gëm lu ma neex addina bi ñun ñoo ko bokk xanaa nga war ngaa gëm ne maag yow yëpp war nañu dund ci jàmm mu ne ko waaw am na ñoom ay relation bu ma tasee yow en tant que nit nga xormaal ma xormaal la ngay mën a dugg sama réew may dugg sa réew mu ne waaw mu ne bàyyi d'accord naa ci loolu mu ne ko ku dugg sa kër nag boo lekkee macaroni ma lekk ceeb keneen lekk domada keneen lekk cu kenn dafay ñëw ci sa kër ne la nangam ngay lekk mu ne ko déedéet mu ne ko jeex na ku ne am nga kër boo duggee sa kër yaa ko moom loolu neex nga def fa ñun ñëpp nag suñ tasee ci pénc bi mooy addina bi ñun ñëpp ñu fexee yee dund ba jàmm am mu ne ko l'islam diine bii la mu ne ko l'islam diine bii rek la ñun suñu yonent bi yàlla ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina moom mu wax ci boppam ne innama ana rahmatun muhda maa yërmande yàlla ji nga xam ne man la yàlla indi ci àddina kon man ñun suñ diine weddiwut xam-xam Alfayda FM yàlla nee na shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi la ci yàlla teg yàlla sede na ne moom yàlla la malaaka yëpp sede nañ ne yàlla malaaka du mooy yàlla la yaasuna allaha ma amarahum wa yafaluna may umarun malaaka xamul lu yàlla du weddi yàlla waaye borom xam-xam la ci yàlla teg ngeen xam ne yàlla teg na xam-xam fu sori wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist kon yàlla teg na xam-xam fu sori mu ne ko ñun suñ diine ji weddiwut xam-xam waaye nag xam-xam bu jëriñ lañ bëgg waaye ki liggéey aspirine kay moo ñu gënal ki liggéey bombe atomique di faagagal addina bi mu ne ko loolu rek la ñun duñ atome maa ngi souhaité bàyyi na ko maa ngi souhaité dund ci réew moo xam ne ci addina boo xam ne atome amu ci bombe atomique amu ci maa ngi souhaité loolu mbooloo mi li ñuy bari benn appareil buy détecté nit ñi ci ne am nañ ay ceinture explosive amu fi kenn ci ñun duggut fii ñu wiste la kenn ci ñun loolu loo foo ne moo ñu ko may yàllaa ñu tànnal boppam wala dañoo juddaale wuñ ko dina lislaam rek la daf leen di yërëm alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabuhum ila allahi anfaahum li iyaali yonentu mu ne nit ñëpp njabooti yàlla lañ ci gënal yàlla nag ci njaboot gi mooy ki gën ci njaboot gi ñun ñii sax ku fa demoon sa kër léegi fekkut la fa wala mu ñëw fekk la fa nuyoo say dooma yu ndaw ak say sët ak sa jabar ak yëpp ñëw nuyu la ndax seen xaritu jëkkër ga nga yëkkati benn 1000 dollars si ne ah waaw am leen boog jëndee guru nangam soo ko defee ñaari yoon ñetti yoon suñ la déggee ngay ñëw ñu ne la sa xarit bu baax baa ngi ñëw waaye koo xam ne bu ñëwee yow waxal sa gone yi dañoo xamante dañoo nubb gisal niñu def sama yére yi nangam ma yow xanaa yow mënoo sang sa gone yi gisoo niñu def nangam boo leen jubee ñu commencé ceepatoo waa ju bëri man jàngi te boo demee këram a fi gën a naqari soof rek di ayibel doomi jàmbur yi te boo demee nii la këram mel wala lu ko ees moo tax yonentu wax na dëgg de ahabbuhum ila allahi anfa'uhum li iyaalihi
arrahimuuna yarhamuhumur rahman ñi yërëm yàlla daf leen di yërëm ñi man di dimbale yàlla daf leen di dimbale te kat léeg-léeg nga gis ci ñun olof laay wax ne olof dañoo bëgg mbokk mu ñàkk ñu di ko sarax. Alfayda FM. yàlla ngi wax ci alquran ne wa aati dal qurba xaqahu borom jegeñaale yow ki nga xam ne sa mbokk la sa jegeñaale la li nga amee ci wërsëg yàlla mu ne jox ko xaqam waxut sarax ko de waxut may ko sax wa aati dal qurba xaqahu la wax soo ko indi woon miskiin moom na sabil jegeñaale dañ koy jox xaqam. maa ngi liir ndeysaan benn waay boo xam ne dafa nekkoon ak mbokkam ci benn dëkk ci Bagdad mbokk mi nag ba kanam bu diis la amee muy waxtaan ak benn xaritam benn bis ba ajooru ko ne ko waaw sa waa ji nii moom la muy dépassoo mu ne ko nangami dinaar de lay dépassoo su amee dana añ dana reer dana ndekki mu ne ko defee nga ko mu ne ko waaw loo ci xalaat da nga ko bëgg a defal mu ne ko déedéet man damaa mën loolu fexe ba xam léppam at mu jot rek mu calculer li mbokk moomu di jullee fukki weer ak ñaar toog ba guddi mu kaalawu mel am nu mel war gëléemam ñëw ba egsi ci këram fëgg ko rek def ko ci mbuus libidoor yeeg lépp ak gëléem yi sëf ak yooyu su ñëwee nuyu ko rek dégg nga ne mu ne ko ku la jox lii mu ne ko benn jaami yàlla bu baax la ko jox mu ne ko yaa ma gënal diw de maanaam mbokkam mi ci dëkk bi mu ne ko yow de yaa ma gënal diw moom mi jeexal lu dara te mu sa tàllal loxoom jox ma benn dërëm def na ko lu mat fukki at ba ca fukki at nag benn waa ji génn àddina mu toog rek weer dee gisul dara weeraat dee gisul dara mu ne waaw man sama waa ji ma daan baaxee mbalu dafa tukki di ko jàmbat ba gis bëkk léegi wàcc mu waxtaan ak moom benn bis mu ne ko man de dafa am ku ma dal jaame yàlla bu ma daan dimbale lool yow sa waa ji dee na ba ka léegi waa ji la gis xam naa mën naa am bi muy dee bàyyee na la dara mënoo maa lebal dara ma sukkandiku ci ba weer dee man sama waa ji damaa foog ne dafa tukki di ñëwatut ñaari weer ak ñaareelu weer baa ngi ni gisuma ko ba ka léegi bi waxtaan ak moom ne ko sa mbokk diw moo la ko daan jox waaye bëggutoon nga xam ko xam na ni nga meloon ak ni sa bakkan diisee moo taxoon muy nëbbu bu lay indil sa dundi at la daan indil weer wu jot bu indi ko bu daan ñëw daf leen wax ne fexe leen ba bu mu xam ni kenn ci yéen nit ñi it am na ñoo xam ne boo leen bëggoon a defal bu ñu xamee ne yow la sax ñu bañ bàyyi benn waaye mos na koo wax ne ko li ngay bëgg yóbbee màkka yëpp waaye doo ma yóbbu màkka tiitaru rek waaye man de bu soobee yàlla yonentu ba doo ma yóbbu màkka demul màkka ndaw coono xamul ne kooku xamul luy tiital kooku jëmm la joo xam ne yàlla daggoon ci ay jukkoom jox ko muy xalifa yonentu yàlla Muhammad ci lu wér dem daan banaan law sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa jismi mahbubi bihi atamattaw man sama négatif bi ko sottoon jëm yonentu yàlla Muhammad ngay gis moom rek bëgg naa ko ba mujj di moom ak a jafe ci bëgg may gu bàyyeekoo ci no yonentu bi bëgguma genn góor waxoon na ko ca gannaaw kër ma jëbal taalibe Baay Mbay la toogoon na bàyyi toog jataay mu ne ko lépp lu bàyyeekoo ci sëriñ Mbay bëgguma bàyyi bëgg ca wax ji ba bind ko ne te taalibe la bu dëggu boo xam ne ku may liggéey bu ñu may liggéeyal moo cay man addiya ju ñu may jox moo cay ëppale waaye nee na ma lépp lu bàyyeekoo ci buntab sëriñ Mbay bëgguma bàyyi mu ne képp koo xam ne nag defar nit mu defar keneen kooko tudd ki ko defar naqari na la boobu matagoo delul ci sa bopp am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu toogee sax bëgguñ ko tudd nit ku baax ci seen kanam diw baax na sax soo ko waxee génn nga ci seeni xarit génnee nañ la ci seeni xarit bàyyi mu ne ku muy naqari rek doo matagoo te it ne na ku feebar du faj ku pare ci sa bopp nahnu fii ghinan dégg nga bàyyi mu ne ñun suñ mbiram bopp pare nañ ci suñ mbiram diine réereetuñ ci dara laajatuñ dara
moo tax ba ko waaji di laaj ne ko ndax xam nga yonent yàlla Muhammad mu ne ko xam naa ko xam goo xam ne bu ñëwoon sax exaat ci àddina du ma doollee ko dara ci li ma ko xamoon dara du ci doollee ko kon xam na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel nag danay àggale foofu borom taalibe na dëggu ci sëriñam mbëggeel mooy àggale taalibe fu nekk yox yi mooy delloo taalibe gannaaw waxtu woo ko gisee mu naan la ñaanal ma sama jamono ji dafa naqareek lu ma dugg mu yàqoog kër sax mënu ma koo samp sa paste fa baaxut taalibe bu mu am benn sikk ci sëriñam bàyyi mu ne wa ardi cheikhaka walaw ab kaaka sa sëriñ di leen def na la loo xam ne jooy war na ci sax fexeel ut ngërëmam soo ko fekkee muy def loo xam ne zahir si dëppwut ak yow ci sa shariatu sax jàppal ne dafa nekk ci loo xamul tawil ko yow bul toog ci sa jaadaam bul sol mbubbam te joxul la ko bul dox ci kanamam bul leroog moom bul takk jabaram jum fase wala jum dee bàyyi ko fi nit ñi fi mu ne dañuy xool seen kër sëriñ si di tànn am na ñoo xam ne bu ñu déggee ne seen sëriñ tawar na sax ñuy tànn kenn ci kër gi taalibe bu ko mos a def rek torox nga Alfayda FM taalibe bu ko mos a def rek torox nga duut ne sëriñ dañ koo bind ci déedéet dafa amee maqaama moo xam ne ci yàlla yow amee woo ko yàlla boole la ak moom nga bëgg a jëriñu ci yàlla te mënoo jëriñu ci yàlla mukk te jaaroo ci moom kuy bëgg a teg yonent yàlla Muhammad fooy dem foo jëm ci yàlla moom moo ne allahul muxti wa ana al qasim yàllaay joxe waaye may séddale kat bi amee may yi di séddale amul cër ci may yooyu na ci cër de kon yàllaay joxe waaye yonent bay séddale ñii xalifaam nag ci kaw suuf tey di dox nga di leen xool ñu ñàkk dépassé ka feebar ak rafle nga jàpp ne ñii sama morom lañ sa morom de Cheikh Tidiane benn waaye daf ne taalibe bu mënta joxe àddiyee sëriñam dëggoo ndeysaan Cheikh Ahmad Tidiane wax de benn taalibe bu ñàkk dal di jooy ne ko man de foogoon naa ne dëggu naa taaw ma dara lu ma joxe jotaay bu ma toog ngay laaj mënu maa joxe benn dërëm te maa ngi boole woon sama bopp ci ñu dëggu mu ne ko nangul naa la ko ndax yow fu ñu ma waxee lu ma naqari nga futteeku waxtu wuñ ma waxee lu ma naqari rek nga futteeku xeex nangul naa la li nga wax yow waaye gis nga ci taalibe yi ñoo xam ne sax dégg nga koo xam ne fi mu toog nii mi ngi bañ a toog sax toog bu toogam sax rafetut waaye mi ngi pooju ab birig million nga ci poosam sa sëriñ laaj nga dugal sa loxo ci sa poos di lam biir ba egsi ci 5 jox ko moom yàlla wanut de wallaay li may wax nii waxuma ak sama bopp de man du ma sëriñ man maa ngi wax ci sëriñ si bàyyi mu ne nit ku nekk na yàlla am ci moom noonu lay jëflanteek yàlla li la yàlla jaral rek la yàlla di fay xoolal yonentu yàlla Yuusufa bañ koy jaay asi ndaw jógee na këram ñëw indi eeli gàtt bu wow yonentu yàlla Yuusufa ak taaram bu réy boobu ñu di ko jaay ci Misra jigéen génnee këram rek indi kuraaw chat ne lii laa am jaral na ma ko Seydina Omar mu ne joxe naa benn bis ba wax ci sama xol ne li Babacar di mën a joxe tey maa ko mën Seydina Babacar ñëw jayshul usra yonentu ne man yujahizu hada al jaysh Seydina Babacar ñëw indi juróom-ñaari téeméeri gëléem yu saf bur qamh sha'ir jóor urus ba yonentu di ko tibb di jëri ci kanamam mu ne mu xool gis Jibril di ñëw ak Mikaayil Asraayil ak Israfil ñoom ñëpp niroo leeg Seydina Babacar yére ko Babacar la ñuy feetu te tax koo la ñàkk dara te kii yàlla jox àddina ak li ci biiram téewu dara ñetti fan la or ci këram amul lum dogee bu jógee ci jàkka ja ñëw ne hal min shay'in ndey Aysatu ne ko yaa ko fi war a indi te indiwoo ko fu ñu jëlee luñ dogee ñun doom bu sedd guy lañu amee bu la arab yi ne sama kër dem doom bu sedd dafa nekk mooy taal tàkkut fa mu dellu ca jàkka ja ñaari fan bisu ñetteel bi ndey Aysatu ne xaaral ma sàcc dara dem ca Seydina Ousmane ne ko yonent a ngi or tey la ñetti fan lekkut
mu ne yàlla na yàlla rëbb àddina bu yonent yàlla Muhammad di xiifee ñetti fan te jeexaluma dara sëfal leen ma yóbbu leen ba yàgg mun dëpp sa fi ne leen yàkkamti naa loolu ren di téeméeri xar téeméeri bëy wàjj yëpp lakkalu ay mburu yi eb ko kër yonentu jub kër gi fekk këram a ngi fees tell ak lekk xet gaa ngi koy xeeñ ca buntu jàkka ja mu jub këram ne ndax luñ dogeen fi ay ne ko dara jeexu tey mu ne ko fu mu bàyyeekoo mu ne ko maa sàcc ndigal maa demoon wax ko Ousmane bàyyi mu ne yonent yàlla Muhammad ndogu julli timis julli gee toog di ñaanal Ousmane ba julli suba jot laa darra Ousmaanu maa faala baada al yawm nit ñi dañ daan jënd seen bopp ci alal leen jox alal nag benn nga moom ko rek mbaamu moom la bu la moomee nag yaa wéy nag da nga fiy bàyyee da koy uuf rek nit ñi di la ci tagg te duñ ci jot yaay diw yaay doomi diw sama ma nangam nga yëkkati mbagg rek te bis ngi ñëw da nga dee nit ñi séddoo ko def ci lu la neex ak lu la neexut te kat gis nga àddina bii li fi yàlla joxe ci ay teraanga kenn moomu ko ku foog ne yaa ko moom yàlla ngi wax ci alquran wa aatu min maalillahi alladi aataakum laa jooju nit ñu bëri dañ koy jàng jàppoon na rek dañ koy romb rek di dem seen xel yi sax nanguwut ko min maalillahi alladi aataakum alal ji nga amee man yàlla maa ko moom te maa la ko dénkaane rek la joxe leen ci yàllaay wax de wa aatu min maalillahi alladi aataakum yonentu bi ne benn waaye nit dana ñëw bis penc yàlla na jël leen yóbbu safara yow yàlla man lu ma def mu ne kañ xiifoon naa joxoo ma lekk subhanallah yow sama borom nooy xiifee diw sàngam taxaw na ci sa buntu kër di sàngam ne dafa xiif boo ko leeloon mën nga leel nga lank te yaa nga lenk ba denc see frigo Alfayda FM di ko foro muy foro sax nga di ko wetti nit taxaw na ci sa buntu kër nga xool ko yaramam yëpp di feeñ muy saraxu lu mu sol boo ko saraxoon rek mën nga ko jox nit ñëw na ci sa buntu kër sàkku ndimbal nga lank boo ko loo ko joxoon rek mën nga ko jox yóbbu leen safara nga yàlla dafa bëgg jëf yoo xam ne bàyyi daf ñu daan nett li kàccoor bi nekkoon ci àll di dagaale nit ñi di jël seen alal jigéen ju ko romb mu not la def ak yow lu naqari yàlla benn bis mu nekk ci àll ba mar dab ko mu dem fekk benn teen mu def ay pexeem ba àgg ci teen bi naan yéeg di génnaat ñëw ba ci buntu teen bi mu gis ab xaj boo xam ne mu ngi ci pegg teen bi di yelkat lam yi ma ngi yore mu ne ci xelam yee sama waa ji kat li ma dala ko dal te amul ci pexe yi ma am nii mënu ko moom mu delluwaat ci teen bi dem ba àgg ci ndox mi suñu bot yi mu soloon tànk ci ndox ñan ko yéegaat ba ci biti mu taaj ko xaj bi xab ba màndi mu dee rek yàlla kontaan lam defoon lépp yàlla soppi ko ay yiw dégg nga ne jël leen yóbbu aljanna kii lim def yëpp bu ne defoon na loo xam ne man rek maa taxoon mu def ko jëf ji amul ngistal xam nga xaj bu mar ci àll rek nga dugg def ay pexe jox ko mu naan jigéen dem na safara bàyyee ñu koy nettali de ci muus ci këram doog yàppam la këf rek bu nekk kii daal daf may fonto man mënatuma am dara ni meew mu ma taaj mu naan yàpp ma teg mu lekk waaye jox ko mu lekk ci déedéet doxu ko dafa rëbb muus mi ba jàpp ko yeewu ko ba muus mi dee mu dee yàlla digle na nañ ko yóbbu safara sama jaam la woon joxoo ko mu lekk ci li ma la jox lu tax bàyyiwoo ko mu uti lekk ci jamono Cheikh Ahmed Tidiane nii dafa am benn waay ci Fass dafa feebar ñu yóbbu ko ci docteur bu ne ci àddina di ko faj ba mu am ñaari at jabaram ne ko duñ dem ci Cheikh Tidiane nga wax ko sa feebar bii yow dem nga ci docteur bu nekk docteur yi nga dégg ne mën nañ ñëpp dem nga fa wéroo mu ñëw mu ne ko nu mu la dalee mu ne ko ma daal li xaw ma ko ñii naan ngelaw la ñii naan nii la ñii naan tooke la ñii naan nangam la Cheikh Tidiane ne ko baax na demal ba ëllëg mu dem ba ci ëllëg sa mu dellu si mu ne ko ñoo dëkkat mu ne ko man ak sama jabar ak sama doom mu ne ko yéen rek a dëkk mu ne ko ñun rek a dëkk mu ne ko yéen rek a dëkk mu ne ko ñun rek a dëkk de xanaa la ca tege de mooy muus ñu nga dëkk ak am muus de
mu ne ko lu ngeen koy def ci lekk mu ne ko léeg-léeg bu ñu lekkee daal bu desee ñu bàyyi ko mu maraatu nangam ñu bàyyi ko yax yi mu seeñu ndekete benn bis jabar ji fàttali ko ne ko am na benn bis day man togg naa reer ba indi taaj ko fi ñu toog di waxtaan nii di xaar raxasoog yu ma xamut palaat bi xaw a ubbeeku ñu ngi ko doon ubbi pour mu sedd muus mi këf ci benn dog ñu dàqee ko ba jël ko delloosi ko reeree ko mu ne ko demal nga jëndaat yàpp nga togg ko ba mu ñor ngeen xool ko yéen ñëpp ba seen xel nekk ci nga bàyyi ko muus moomu mu lekk ko góor gi def ko rek wér yaa ngi dëkk ak jaamu yàlla di lekk muy xiif nga gëm ne ndax li ngay lekk mën naa rees du rees dégg nga wërsëgam ci lekk ak naan yàlla ci sa loxo la ko teg jox ko mu lekk moo tax kat yonent bi daan wax ne ku ci amee surga ci yéen de ko leyal ci li ngay lekk de ko solal ci li ngay sol de ko tëral ci fi ngay tëdd waaye am mbindaan naan ko demal ca waañ wa lekk xam nga loolu du lislaam loolu du jikko yu rafet ayaasu billah su ne ca Égypte bu ngeen duggee oto ubbi maal bi mu dugg ci wallahi su ne ca Égypte maali oto ci la mbindaan di dugg bu ci réew yi ñu may la paas duñ dugg ak yow seen oto yu neex yi ñu climatisé ko ñu lay may paas na la fekk ñu place sàngam buñ solee bassin wala brodé jëndal la voile wala xartum wala percal mètre $10 $20 ñu sol mètre 500 wala dégg nga 500 wala 600 ndax ñu xàmmelaat ñoom léeg-léeg nga def ko koo xam ne ma xamu mu rëy la amee ci yàlla mu rëy la amee ci yàlla te jaami yàlla yi dañoo bëri mbir xam nga ci toog ak kii romb benn dof rek boo xam ne mi ngi def yaram mu neen daanaka boo ko dandee yaramam yëpp a ngi feeñ benn borom barke wàcce ci otom bu doon ci jamono ji wàcc ci Mercedes laal ay gëttam les koloñam watatu mu nga amee ay kolom sol ay mbaxanaam ñëw wàcc rek gis waa ji ca bopp koñ ba mu ne ci xolam kii de su ma sama kër jege woon danaa ko may yére ci xelam rek la ko wax su ma sama kër jege woon danaa dëpp may ko sarax ko yére mu ñëw ba ex jub waa ji ne ko tikk ci loxo da ko yow ma dina yërëm nga di ma yërëm yow man ngay yërëm sa yére yi ngay watatak sa leskoloñ ji nga laal ak lekk gi sa biir bi yëpp yàlla dina la ko xisaab ma dina yërëm nga di ma yërëm moo tax moytul Alfayda FM yaa Abdallah moytul daawul xalqa lil xaaliq jaami yàlla yi bàyyee leen yàlla koo ci mën a baaxee ko rek am na benn waliyu yàlla boo xam ne bàyyee ñu ko nekk li de fa amoon jabar ja bon lool ci moom àgg na ci mu am gan toggaloo jabar ji ku fonk da ko gaawal toggal ma dara ci añ sama gan gi dafa bëgg a dem te dafa yàkkam ci fi mu jëm dafa sori ndaw si jël téere yi yoon ci ko lali góor gi yëpp xam ko booyalee ko kan naa siyaat téere yi mu jëlee ci sëriñ seeg yi ko sëriñam yi bindal ak yëpp moom la ndaw si booyalee indil ko añ boo xam ne daanaka bëgg lekk la bëggul lekk la muy waxtaan ak góor gi bi mu paree ba ne ko demal ci sama kër ga sama kaw lal ba téere sàngam nga yët ma ko mu dem ñëw ne ko neewu fa téere neewu fa de mu ne ko déet waa ji téere bi may toog si fii maa ngi ci doon jàng dañ dama diw ñëw ne rek ma dëpp ko ci kaw lal bi mu ne ko mooy kayit yi la newoon ci kaw lal ba ak yooyu dëppeer mu ne ko moom laa boyalee góor gi daanaka xëm ndaw sa dee góor gi ne alhamdulilahi rabbil alamin dootuma takk jabar jeex na mu ne bàyyi mu ne mu tëdd di nelaw gis ñaar ñu ko romb mashhad mu gis mashhad ñaar romb ko kenn mu romb ki lu kii la kee suñu waaj ji mu ne ko kee suñu waaj ji mu ne ñu dem mu ne mu tëddaat ëllëg sa nelawati gisati ñeneen ñaar ñu ne ko moo kii du suñu waajaam
mu ne ko ah kay suñu waa yàlla de mu ne ñoo ñu demaat bu su ñetteel nag mu taxawal leen ci géwant bi leen waaye yéen li ngeen di laajte ci man lan la kenn ki ne ko yow da nga amoon jabar mu bon lool nga di ko muñ lool yàlla di la égg ay maqaama ba yaa nga doon diiwaan da nga daan fekkee jataay ba ca kaw fa ponkal yi nekk da ngaa bokkoon da ngaa amoon place foofa mu dee nga ne dootoo tokk jabar yàlla effacé la mu yeewu ni la ilaha illa ne dem leen bu leen ma takkal nit ku baax de dem leen ci baar yi ak jigéen ñi jaay seen bopp fexe leen ba ma am ci ñeent tey naa buural waaw waxuma nit ku baax de bu leen ma takkal ku ma xam sax fu leen fekk jigéen ju taxaw di jaay boppam rek jox leen ko alal ne ko damaa bëgg a jabar ah da ngay xool loolu yow kii nga nekkat ndekete maqaama yi ngay egg yëpp kii tax moo tax bàyyi mu ne moom ridwanullahi alayhi mu ne yàlla nag ma yàlla na nga éegee samay maqaama ci sukru ndax ku dut man ci muñ lay éegee muñ yombut de gis nga wal asri boobu Alfayda FM waaj góor gi nettali fi léegi bàyyi dafa ñoo nettali ne saxaaba yi mus ñoo dajee ci jataay bay tasaarootu duñ jàng wal asri xam nga lu tax wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi bàyyi mu ne loolu yomb na da nga fi gis léegi ku deelee ngay tap-tapal bu ñu la waaj yàlla la ko joxoon rek wala ku ñàkk dara déet yow itam nag déet mu ñël waaye nag bu mbir ma dalee ci kawam wa tawasaw bi sabri foofu la àddina tukkee nag bëri nag ku leen muñ loo te bu musiba ma dalee ci kawam rek mu perdre contrôle moo tax yombut moo tax saxaaba yi waxtu wuñ dajaan bala ñu tasaaroo jàng laaya jooju wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bi sabr maa ngi jéggalu waxtaanu bàyyi du jeex taalibe bàyyi duñ doyal ci bàyyi ndax bàyyi mel noonu l'islam du jeex yonentu yàlla Muhammad du jeex bàyyi du jeex feeg yooyu duñ jeex yàlla du jeex l'islam du jeex yonentu yàlla Muhammad du jeex Cheikh Ibrahim Niass du jeex ndax loolu la fi jëmbal waaye nag soo ko toppee mag ñaa ngi fi mag ñi dañoo soxla seen bopp mag ñi dañoo amee wéradi te feeg yaa ngi naan bàyyi mu ne mag ñi toog te loolu mag ñi mënuñ ko maa ngi delluwaat di gërëm njabootu Saliou Diack bu baax góor ñi maa ngi gërëm jigéen ñi ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp ci barkeb xalifatu saaxibil fayda Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim njuumte la loo xam ne ñun jàngkati arab yi ñoo ko tàmbali jàngkati tubaab yi fekk ñu ci Sénégal ak Banjul dañ naan Cheikh Mouhamadul Bachir Mouhamad Zeynab Mawlana Cheikh Nangam dal dina Ibrahim Niass waaye bàyyi fu ñu koy sàllaloo xanaa waruñoo jox kenn rangal kenn dara benn daraja di sàllalu bàyyi di rangal keneen daraja mu noppi loolu la ñu ci génn ñun bàyyi daf daan wax ne Ibrahim ibnu Cheikh Alhaaj Abdullah moom mi xam moom mi maîtriser lim daan bind te xam ko maîtriser langue boobu daf daan wax Ibrahim ibnu Cheikh wala ibnu Cheikh yi Alhaaj Abdullah ñun tamit dégg nga man bu ma déggee ku naan ma Cheikh Mouhamadul Bachir daal dina Mouhamad Zeynab damay tiit Mouhamad Zeynab bàyyi mu ne borom xam-xam la tey wax na ko léegi doomi maam Alaaji ñaar la ci bàyyi nangul ne doomam lañ kawteef la de bàyyi ak bàyyi mbaye bokk bàyyi ak Alaaji Mor Zeynab bu ñoo bokk bàyyi Alaaji Mor Zeynab bu sax moo njëkk a wax bàyyi ne ko wa nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu min awlaadihi fi lxaqi man nangul naa la man nangu naa ne sa doom laa bàyyi mbay bàyyi ne doomam la kii ne ko yaay sama bàyyi kii ne mooy may bàyyi kii te ñoo bokk benn bàyyi loxsu la de neexut a firi de mooy abul bashar maqaama mi mu amee ku dul moom rek mooy sa bàyyi moo tax tur yi ñu ko tuddee turu asar bàyyi rek kum neex leel bàyyi ku ko xamagut du ma wax kum naqari ku ko xamagut deel wax bàyyi bàyyi naqariwul kenn xalaa ñàkk a xam rek waaye koo xam rek da nga xam ne bàyyi la yàlla ñu ko yàlla fayal ñu ngi gërëm njaboot gi bu baax nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen maqaama bàyyi ak barkeem ak dëggoom ci sëriñam ak wilaayaam ak martabaam bu kowe bi ko yàlla joxoon
ci jàngal Quran ci jàng wirdu lazim ci wasifa jo këram a ngi nii jàkka jaa ngi nii ñu ngi fi noddu di fi wasifa di fi jàngal Quran maqaama yooyu yëpp ci barke maqaama yooyu yàlla leen yàlla awale ci seen yoonu bàyyi yàlla bu leen ci weddi dara daa nga del di gërëmaat Oustaz Wilane bés bii bi ko Mamaali Diack bëggee def ko moom kenn dëgg yàlla kat ba soo yónni ab yonentu boole na kook ay nit ay xawaari yoon yu koy dimbale bi mu bëggee lii yàlla boole na kook ñoo xam ne ñoo bokk ak moom Pastef ak jubluwaay am na foo xam ne mën na faa fare am na foo xam ne ñoom it fare nañ ko fa Imam Wilane mële ci la bokk Badara Dieng mii ci la bokk Keba Sène mële ci la bokk xam naa ci dara ak ñeneen ñi ci des nag ñi nga xam ne ñu ngi daan dimbalante ñoom Alaaji Moustapha Kebe Alaaji ci Thiam Modou Thiam ak ñeneen xataa Kap Thiam waaye ñii yooyu ñi nga xam ne ba mbir mi xewee ba léegi at mu jot yaa ngi leen ci gis ñu di ci yëngatu te mosu ñoo rëng-rëngi seen dox itam mës na dem gannaaw ñu ngi ciy def man xam naa ne kuy def lu baax lu nekk ñu ngi lay wax lu nekk ñu ngi lay dëkkale fu nekk waaye ànd ak loolu yëpp ñoom xam nañu seen sëriñ la ñuy liggéeyal gis nañ taalibe bu dëggu bëgg a liggéeyal sëriñam ñu jël seen doole booleeg dooloom ngir liggéeyal seen sëriñ moo tax man maa ngi leen di gërëm alhamdulilah nag ñu nekk benn taarix mu ne xale bii sant Dramé nii moom ak ñaari moromam ñoo ñëw benn at yëgal ko ne ko dëgg gone dana koy for mag dana koy for ne ko tey mooy gudd bàyyi dañ ko bëgg a màggal fekk moom loge fële ma ne leen bu fekkee loolu am na kay nañ dem ca jàkka ja fa lañ koy màggalee si quartier bi fekk góor gi 10 heures jot na ba mu tëj waaye lu mu dégg gannaaw bu mu tëddee itam su xëyee dana ko laajte moom kala aada su julee takkusaan ba pare dana exagéré ko wàcc wala ko biig sas la wala ko xale yi ñoo ne woon biig la guddig bàyyi gi guddi gi bàyyi juddu su fekkee màggaluñ ko ci Medina ñoom su excité dañ ko bëgg a màggal ñu waxoon ma kon ne sama kër lañ ko defee ma leen dañ ko ci xewatee dinaa ci dimbalanteeg yow ba mu desee ñaari weer mu ñëw yëgal ko mu ne ko may ma wax ak sama njaboot gi du jël ndigal keroog ba muy tàggu sëriñ Mamoun daf ne ko am nga ndigal lu ma mag loolu ko sëriñ Mamoun bàyyee ko ëllëg lii jëf ju baax la dama bëgg ngeen di ko def sama gannaaw ba mu waxee njaboot gi ba pare mu waaj ko at mu jotaan nag suñ defee bis bii su ci ëllëg sax bala ñoo ñibbi ko wax dana jàppaat bis bi déwén daf ma daan téléphoné lay defar lu Keba Sène mële la daan yónni da ko jëndal ma dugub ji léppam dafa daan leer naññ amoon na fi mu at sax mu ne ma yónnee naa Dubaï ñu jëndal ma ay matériels yu bees ay rajo ay lu nekk ndax suma bis bii excellent ci jàmm alhamdulilah bis baa ngi nii Gàmbi yëpp ko moom fi mu ne nit ku baax yàgg naa def lu mel nii moo tax ñu ngi leen di gërëm bu baax Oustaz Wilane Badara Sène Keba Sène ma ne ni ma ko waxee ak ñi ma tuddoom ñëpp wax dëgg yàlla lii nag mooy kóllëre nit ku ànd ak moom ci bi dëggu na ci moom dëggu na ci yéen waru leen a bàyyi fekk ba ngeen koy fekkee yeneen ci li ngeen diggee woon te yàlla dafa am lu mu wax ci kóllëre wa awfu bi ahdi bi ca yàlla teg awfi bi ahdikum matal leen sama kóllëre ma matal seen kóllëre wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan képp ku njëkk kóllëre ak nit mu woon la gannaaw rek nga fàtte yàlla mu dinaa la ko laaj da nga taxaw ci ma kanam ma la ne kóllëre nga dogoon ak diw lu tax nga ba yéen nag bàyyiwu leen wax dëgg yàlla ci turu njaboot gi man maa ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di sant li ngeen fi jàng ci alquran nanaa leen jox leen ci suñu wàllu ñu yóbbu Kaolack li xajut Gàmbi wax naa ko biñ ma wanee lim bi dama ne leen jox leen ñu ci suñu wàllu ñu yóbbu waale li ngeen fi jàng ci bismillahi rahmaani rahim ak salaatul fatihi lu manque tuuti million nga xam ne fii ñu toog mën nañ koo mottali loolu xajut fii bu doon loolu sax si kat wasifa yi ngeen def ci kër gi te bàyyi ñees radiyallahu anhu mu ne jarut gàllaaj foo ne rek dafa wasifa doy na gàllaaj dëkk boo koy def dëkk bu yëpp dana leen aar sakatuma kër gi ñu koy defee nag borom kër gaal ngi lii rek doon na jàkk Oustaz Wilane mii ngoon gu jot dana fi wasifa pare soo ko tàggoo ñibbi ñu ngi leen di gërëm ci loolu lii ci la Baye Niass nekkoon ci la oo ay taalibeem ci la oo ay soppeem ci la oo itam aw xeetam yéen ci yéen a ngi doon dimbalanteeg kenn koo xam ne kàngam la ci kàngami taalibe Baye yi di dimbalanteeg moom ci loolu waaye lii daf leen a ñor ndax ci ngeen juddu ci ngeen yaru ci ngeen màgg ci ngeen samp kër képp ku ngeen gis nag mu jaar ci yoon wi rek ngeen ànd sëriñ du dara ànd ak yow
ku dog yoon woo xam ne ci nga nekk nga ànd ak moom ci gannaawam mu yóbbaale la wala jéego bu mu jéego nga topp ci koom bàyyikat na ne ida sa xayru naas yi surtout waawooen xalla yowman fal masiru baidu royteef bu mag bi moo yonentu yàlla Muhammad buy dox maa ngi ci gannaawam jéego bu mu yëkkati ma teg sama tànk fa mu bàyyee tànkam ñun lu ñu war a wax xam nga moom yonentu la wax ñun lu ñu war a wax ñun moom tam bu yëkkatee rek nañ ci jéem a teg suñu tànk dégg nga waawooen xalla yowman fal masiru baidu asalaamaaleykum wa rahmatullah bay jël géne bu mii dana del si guddi danaa sax ak si tayib suma bàyyi mii maa ngi koy ñaanal yàlla kon foog naa mbokk mu ne sañ na ko ci mbokkam suma mbokk la suma xarit la suma doomi bàyyi la ñu tuddee ko suma bàyyi teg ci li nga xam ne ñun ñett ñoo daan ànd yàlla ñu boole woon man ak moom ak Serigne Mamoun la Serigne Mamoun xamoon na ci moom rafet jikko diina ju wér ak taalibe gu dëggu moo tax daf ko daan wax ne soo bàyyi yow loo ma wax danaa ko def moom sax soxlaan Serigne Mamoun man lay yónni magam laa de waaye daf may wax ne ma Serigne bi maa ngi jëklu man Serigne Mamoun dama am kersa sax wax ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam léeg-léeg ma ne ko soo bàyyi mu ne géwant na bu koo xaar bu ko fekkee mu tëdd dafay jóg toog na ma dugg géwant dafay gis taalibe bàyyi bu dëggu la tax maa ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal taxawaayam yal na yàlla yàggal taxawaayam yal na yàggal taxawaayam fu mu àgg fu mu fanaan danañ xam ne taalibe bàyyi fanaan na fa danañ xam ne borom xam-xam fanaan na fa danañ xam ne jaamukat yàlla it fanaan na fa li may wax nii waxuma ko ci muhaabaat jaami yàlla la boo xam ne lu mu guddi fu ngeen bokk nekk lu mu guddi boo ko yël boo ko rajoo wala nga keseen ko ci guddi da nga ko fekk muy jaamu yàlla kon yàlla na ko yàlla may jotal ay càkkutéefam yëpp yaa rabbi ya allah li tax ma ne koy ñaanal damaa xam li mu ay la Gàmbi roxoom dafa bëgg Gàmbi bàyyi seen ne koy tooñ ne ko li nga tuddee Baye Alaaji Mor Sene bu moo tax nga bëgg Gàmbi ndax moom la maam Alaaji Abdoulaye Niass laan yónni fii ba mu demee ba mën a tut mag ñëw loolu leen ebal fii mu di fi yónni Gàmbi suñu digganteeg ñoom li ñu takkee ñoom dafa bari lool li ñu takkee Gàmbi dafa bari parce que dem boo njaay ci Oussouye ci Sénégal buuri Oussouye dafa ñëw seet Cheikh Ahmad Tidiane ànd ak délégation bu rëy ay góor ak jigéen ñu indaale seen i jalang xam naa ko ci seetaan ci yéen wal fajri dina ko gis ay jalang lañ indiaale et yu mu amee lañ ci takk ci béjjën ak mbaxanaam meeg mantoom bi mu ñëw ne sëriñ bi dañoo sonn dañoo bëgg jàmm duñ ko am mukk lu dul fii ci Medina Baye lay jógee musuma gis ay ci àddina bi mu bàyyi ñes dugal làmmiñam wala njabootam ci gannaawam fu mu mën a doon ci àddina bi lu yàlla def na ci jàmm moo tax ñëw nañ ut ci jàmm dañoo bëgg jàmm ñaanal ñu jàmm ñaanalal Gàmbi jàmm ñaanalal Guinée Bissau jàmm gis nga ñetti barab yii bu ci am musiba ñaar yi ci des ci musiba la ñuy nekk ñaanalal président Yahya Jammeh jàmm ca Gàmbi boo ko wax ñaanalal président Guinée Bissau jàmm ak waa Guinée Bissau ñaanalal Casamance jàmm jox nañ la suuf ñu ngi lay oo Casamance tàgguñu la sax ñëwal booy teg sa tànk Casamance musiba mi di jeex maa ko tontu ne ko jaar ngeen ci buntu bi ngeen war a jaaree kër 1952 la bàyyi njëkk a dem Casamance mbaa lu ko jiitu ba muy ñëw fukki joolaa ak juróom la indi ci doomi Casamance ma ne benn xale jugal taxaw bàyyi Tamba mu jóg taxaw da leen gis ngeen kii fii la bàyyam dalee jàng kër si Tijaan gii yaayam a ngi nii màggat la Fatou Diab bi kii am na ñetti ñun dañ daan lekk dempateng mu jóg taxaw ne ma foo xamee loolu ma ne ko ci joolaay laa ko xamee bu ceeb ñoraan ca Casamance dañuy indil bàyyi dempateng mooy ceeb bu ñoree bees dañ koy suusal dëbb ko tàpp ko nii mu mel ni ay xoggi rakkal ñu indi dañ ko daan indil bàyyi boobu ñun ay gone yu tuuti lañ bu ñëwee ñu ne addi ay Casamance yi ñëw na ma ne ko bàyyi bi mu indee fii joolaay daf leen a dugal ci njabootam dafa sédd Cheikh Tidiane Miis Alaaji Abdoulaye Sy Naziru Haadi Maahi Lamine ku ne mu jox la ñu dal jàng ñu nekk ak ñoom ci daara yi ñuy jàng tey ñu ci dëkk bi doon nañ ay mbañu rus takk nañ fi jabar sëy nañ fi am nañ fi doom yooyu ngi sëy ci biir dëkk bi kenn mënta tudd kenn nekk joolaa nga ñun ragaluñ dara ci Casamance ndax suñuy mbokk lañ bàyyi indi na leen fii jàngal leen yar leen def bëgg yàlla ci ñoom ak bëgg yonent yàlla Muhammad ak bëgg nit ak xormaal ko ba ñu meetu ñoo yëkkati lañ sa tax di jëm ci nit moo tax bu ngeen ñëwee fii jaar ngeen ci yoon fi ne yéen a ngi door a bëgg jàmm bi ngeen bëggee jàmm rek da ngeen ko am na fa ñetti fan kër bi ñuy ñëw fii barki démb la fa départ ñibbi sëriñ bi teral na leen teral nga yu nekk defal na leen lu nekk ci àddina ba dañoo mujj rus wallahi teral nga yu nekk teral na leen ko ñu ne ko danañu wër kër sëriñ si ci Sénégal dañoo baaxantal noonu dañuy jimboo loolu jimboo la tudd wër kër sëriñ si ci des jumboo la waaye foofu rek lañ jëm si yoon waaw ma ne ko naa ba atxaltumu daara min baabihal waasi' daxaltumu daara min baabihal waasi' dugg ngeen nag ci kër gi jaar ngeen ci buntu bu yaatu isnillahi taala bi maqam Cheikh Ibrahim da ngeen am jàmm bi isnillahi taala sëriñ bi ne leen da ngeen am jàmm bu soobee yàlla gënam loolu nag dafay am jàmm lu mu yéex bu amee rek ñu fàtte ay lu mu bëri 30 ans lañ am bàyyi am na bàyyi ba mu duggee Casamance ak léegi 60 ans la 52 léegi 60 ans la ñoom 30 ans lañ geragu ñu ngi door a ñëw Medina bi ñëwee Medina jàmm dana am incha allah